mbokk internet yi ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëwaat ak yéen ci seen deuxième partie histoire waa ji nga xamante ne démb moom laa leen fi indil dégg ngeen naka li ma ci jot a wax waa ji ginnaaw bi ko cousinam bi gàntalee mu daal di ñibbisi à Dakar ñëw mujjee wàcc kër cousinam bi ndax nag amul fenn fu mu wàcc à Dakar fu dul foofu ndax nag ay fameem lañu mu dem am liggéey gis ngeen beneen dijaayam bi mu amaat liggéey lim ko doon fay ci wàllum salaire ba mu dégg xale bu jigéen bu jàng ba am bac ñu ëmbal ko ay mbokkam beddi ko ndax ñoom seen xeet wax dëgg fa yàlla ëmbal moom dañ koo rëyal pour ñoom buñ la xasee ëmbal rek yow bokkatoo ci société bi moom naka mu daal di takk xale bu jigéen bi gis ngeen li ko ci fekk 3 mois après mariage am ak xale bu jigéen bi gis ngeen ki nga xam ne moo ko embauché woon di ko fay 25 000 par weer gis ngeen kàddu ya mu yëkkati woon daane dina ko dàkk bala moo njaboot ndax naka du ko mën a fay ba waa ji mujjee na profito ca dimanche ba mu noppaloo daal di koy dàkk démb nag fa laa yemale woon histoire bi gis ngeen bi ko waa ji dàkkee nee na bi muy ñibbi amoon na paas waaye jaaxle moo tax nag mu daal di doxee magasin ba fi nga xamante ne moo di ca néegam ba mu luwe ak jabaram bi mu egsee aussi nee na gis ngeen li mu wax ak soxna si mooy ñibbisi na wax na soxna si dañ koo daal di dàkk bi nga xamee ne nag wax na soxna si dañ koo dàkk nee na nag soxna si ne ko sentiroon naa ko ndax nag bi ngay dem dama am mauvaise pressentiment ndax nag xam naa ne sama ndijaay boobu comme yëkkati woon na yenn kàddu yi dina ko daal di matale nee na nag ci noonu moom ku gëm yàlla la mu daan ne soxna si yàlla baax na yàlla moom du tëj buntu tëj palanteer wàcce rido te it yàlla daal gémmiñ gu mu xar asuwaata mu def ci suuf rek mbaa mu def ci dugub te it fii ñu ngi dund suñu wërsëg des na ci àddina yàlla baax na mun na metti ko mun na bañ a metti aussi nañu jàpp rek yàlla baax na nee na ci noonu nag Adja Faatu Adja bi may ñaanal yàlla na ko yàlla def nee na ma Adja Faatu yàlla nag daa di def ma daa di toog amatuma liggéey aw ma lu ma fayee location aw ma dara maanaam man ak xale bi kenn amatuñu lu ñu lekk amatuñu lu ñu naan nee na fépp fu mu xalaat ne bu fa demee wari liggéey dina am rek nee na bu xëyee teg fa tànkam waaye nee na dara maanaam daal affaire yi dëgër ci côtéem ba jéggi dayo nee na boo ko gisee moom xale bu góor bi mu jeex tàkk waaye nee na jabaram bi moom kenn waxaale wu ko moom it dafa jeex tàkk ndeysaan ndax situation yu metti yi nga xamante ne moom la ñuy dund nee na ñuy forcé nekk ci location bi forcé ba defaat fa 3 mois nee na nag 3 mois yooyu dara zéro nee na amul lu mu fayee location weer sur weer ba yàlla dogal mu amee la borom kër gi 3 weeru location nee na nag wax dëgg fa yàlla bi mu amee lee borom kër gi 3 weeru location mu xam ne mënatu la dem ndax nag saa yu xëyee dina taaba fu ne mu dugg fa waaye du am dara loo xamante ne dina ko mën a fayee location nee na nag ci la jaaxle waat daan ne soxna si léegi daal xam nga nu ñuy def affaire yi metti na te borom kër gi moom xam naa ne comme ameel nañ ko 3 weer fayuñu ko xam naa moom léegi mu génne ñu balaa loolu yëpp nag dañu ci fekk bàyyil ma ànd ak yow ma yóbbu la sama kër ndijaayam bi nga xam ne aussi ndijaayam boobu la bëgganteloon ak doom ji daal di koy wor waaye nee na nag bu jaaxle ba jaaxle fa lay dellu ndax nag Dakar ba mu daj wala feneen ba mu daj amul fenn mbokk ci àddina bi fu dul foofu nee na mu xalaat ñibbi dëkk ba waaye it su ñibbee dëkk ba amu fa néeg kon donc ñibbi dëkk ba aussi du solution kon donc benn solution la am mooy kër ndijaayam googu donte def nañ ko lu ko metti bu bëtam xonkee amul choix fa lay daal di delluwaat nee na nag mu daal di koy wax soxna si ba pare ne ko yow xalaatuma laa delloo ci sa ay waajur ndax man dama la jëloon pour génne la ci situation duma la jël pour génne la ci situation ba pare wëlbatiku di la fa delloo waat ngay nekkaat ci yeneen jafe-jafe fu may dem damay ànd ak yow même bu fekkee ne dañuy fanaan ci ay mbedd sax man ak yow ñooy ànd mais duma la delloo mukk ci say waajur ndax gisoon naa coono biñ la teg bi nga xamee ne li lay dal daal dina lay dal ma ni ko ca cey sëñ bi ñu naanaat kafe comme nee nga lu ma teg ñu naanandoo ko ay ca ñu naanandoo kafe nee na yàlla def nag mu daal di ànd ak jabar ji kër ndijaayam bi daal di fay dellu
waaye nee na bi nga xamee ne ànd naag jabar ji kër ndijaay ji nee na mu egsi ñu daal di toog bi ñu toogee jabar ji ñu daal di koy booleeg xale yu jigéen yi muy fanaanoo ak ñoom nee na moom tamit muy fanaan ci néegu xale yu góor yi nee na nag li gën a soof ci affaire bi mooy ndijaayam këram gi dafa rëy rëy ba am na néeg yoo xamante ne kenn dëkku ci waaye nee na ndijaayam bi ak jabaru ndijaayam bi nga xam ne non seulement umpaañam la mais aussi tantaam la ndax cousinu yaayam la nee na ñu toog di ko seetaan moom muy fanaan ci xale yu góor yi jabar ji di fanaan ci xale yu jigéen yi nee na soxna Fatou pendant 6 mois mu koy répété xam naa 6 mois yu mu toog moom di rombanteeg jabar ji ci biir kër gi lu dul di ko séen mu koy séen rek metti na ko ndeysaan ndax à chaque fois bu waxee rek daal di répété sama kër ndijaay am na ay néeg waaye ñu bàyyi ma may fanaan ci xale yu góor yi sama jabar di fanaan ci xale yu jigéen yi pendant 6 mois yoo xamante ne séen rek lay am jabar ji ci kër gi ak xanaa wax ak moom kenn ku ne daal di dem tëddi fa ngay tëddi nee na imagineel ndijaay boo xamante ne mook sa yaay ñoo bokk ndey ak baay sa yaay dëddu àddina depuis ba nga nekkee xale tey nga ne ci tolof tolof ñëw këram mu tëj ay néeg yoo xam ne kenn nekku ca mu daal di lay séparer ak sa jabar ndax rek bañ laa jox néeg waaye nee na loolu yëpp nag metti na ko mais amul choix comme nangu nañu au moins mu ñëw toog si kër gi nee na mu toog nee na nag yàlla def ci biir 6 mois yooyu mu nekk kër ndijaay ji ak jabaram moom bu xëyee dem wuti liggéey bu demee di wër sax ay liggéeyu minee baru pour ci maçon yi waaye nee na temps yooyu daal dafa mel ni buntam yëpp a tëju chantier maçon bu mu dem pour bëgg ñu jël ko fa comme minee bar nee na dañ naan ko non li ñu soxla woon ci personnel fees na nee na day xëy journée bi yëpp wër liggéey ba sonn du am kanta jabaram ji nag depuis jour bi nga xam ne ànd naag jabar ji dugal ko kër ndijaayam nee na jour boobu daal la waa kër ndijaayam daan ne yàlla dikk na am nañu mbindaan nee na ñu jàpp jabar ji sëf ko bépp liggéeyu kër ci kër gi mooy toggu añ mooy toggu reer mooy bale mooy yàq waaye nee na ñamewu la wax ndax nag su waxee dañ leen fa héberger te amuñu fenn fu ñu dem moom mi ngi wër liggéey amul nee na mun nañ leen a génne nee na beneen bi aussi li gën a metti ci histoire bi mooy malgré jabar ji mooy togg mooy yàq depuis ba mu duggee ca kër ndijaayam boobu ñu jël liggéeyu kër gi yépp sëf ko nee na waaye moom bu ko yàlla nattoo moom waa ji mu génn heure añ comme heure añ fekk dafa wuti liggéey ñëwagul nee na jabar ji xalaatul sax tibbal ko añ ndax nag jabar ji du ko sax essayé ndax nag ki nga xam ne moo di umpaañam bi mayul sax jabar ji kanam pour may ko ci añ bi moo tax jabar ji du ko def nee na xoolal rek sa kër ndijaay nga nekk fa sa jabar nekk mbindaanu kër gi ba pare bu yàkkee añ ñame wulaa may ndax nag mayuñu ko pour mu may la añ nee na nag wax dëgg fa yàlla soxna Faatu ma sonn ba fu sonn yem fépp foo xalaat sama coono rek egg na foofu du ma lekk du ma naan su ma heure añ fekkul ci kër gi mooy journée boobu moom noonu laay yendoo moo tax boo ma gisee dama wow kongu nee na jabar ji tamit ni mu woowee woon yàlla def ñu sëf ko liggéeyu kër gi jabar ji aaki moo ko nee na loolu tamit tax ndeysaan a jabar ji gën a wow jabar ji di fanaan ci néegu xale yu jigéen yi moom muy fanaan ci néegu xale yu góor yi nee na daal mu dëkkee noonu pendant 6 mois nee na nag affaire bi daal di koy metti torop te it xam naa ne lu ko metti la torop ndax à chaque fois lu muy répété di ko répété la ci biir émission bi nee na nag yàlla def mu continuer di wër liggéey ba yàlla nag daal di dogal mu daal di xamante ak benn naar boo xamante ne naar bi dafa yor chantier nee na bi nga xamee ne naar bi dafa yor chantier nee na nag yàlla daal di def naar bi daal di koy jël mu koy liggéeyal comme minee bar nee na saa yu xëyee dem liggéeyi naar bi yëkkati fay ko journée 5000 nee na bu ñëwee daal di yëkkati 5000 bi jox ko jabar ji daal di téye bu dee def ci dolli dépense comme boobu ba léegi nag ci kër ndijaayam bi lañ doon lekkee di naanee moo tax jabar ji mujjee nekk mbindaanu kër gi nee na mu dëkkee noonu ba benn bis nag naar bi daal ne ko sànce bi jeex na damay arrêté te su ma arrêté damay dem ak côté Mbour ndax côté Mbour boobu laa yaakaaraata beneen sànce nee na nag bi nga xamee ne naar bi wax na ko loolu nee na moom tamit mu daal di ne naar bi man daal xam naa ne fépp fooy dem rek su ma sañoon nga daal di may yóbbaale ndax nag Dakar gi dama fee wër liggéey ba sonn mënumaa fexe ba am liggéey nee na nag ci noonu naar bi ne ko waa baax na bu fekkee ne fépp fu may dem dinaa la yóbbaale mun naa laa yóbbaale fu ma am sànce man ak yow ñu daal di bokk liggéey nee na nag naar bi daal di koy laaj lan moo waral moom mu bëgg koo topp fu muy dem pour mu continuer di ko liggéeyal nee na ci la expliquer naar bi ne ko pendant 6 mois mi ngi nii aw ma néeg sama jabar sama kër ndijaay laa ko yóbbu moom mooy togg mooy yàq mooy mbindaanu kër ga waaye man ak moom bu guddee day dem fanaani néegu xale yu jigéen yi man ma fanaan néegu xale yu góor
nourri pendant 6 mois ba tax na daal néeg laa bëgg moo tax may rey sama bopp pour di dajale xaalis. nee na nag naar bi daal ne ko loolu de wax dëgg fa yàlla lu metti la waaye nag amul problème. nee na ci la naar bi daal di làmbee poosam yëkkati 30 000 francs CFA daal di ko koy jox ne ko léegi xaalis bi da ngay yëkkati nga yóbbu ko ci sa jabar mu jéem a wut ndax dina ci am benn néeg mu daal di ciy joxe avance. ma ne ko ca cey ñu naan kafe. nee na yàlla def nag bi nga xamee ne naar bi jox na ko 30 000 yi nee na mu daal di jël 30 000 yi daal di koy yóbbul kii di jabar ji. nee na jabar ji daal di ci wut benn néeg bi mu ci wutee benn néeg nag amu ci lu dul benn pantre à 15 000 francs. nee na pantre bi teg ci ndaw xat ba nga ne ma lii lan la mais nee na n'empêche que comme am nañu loolu au moins moo tane nañu dëkkee woon fi nga xamante ne moo di kër ndijaayam. nee na naar bi ne ko yàlla baax na léegi da ngay jël pantre boobu chaque fin du mois li nga xam ne bu ñu àndee ci beneen sànce loo am nga fayee ko location. nee na nag mu daal di d'accord ak naar bi yàlla def mu daal di jox jabar ji dem tuxu ca néeg ba mais n'empêche que tuxu na si néeg bi mais faaw mu continuer di dem di yendu ji fi nga xamante ne moo di kër ndijaayam ndax amuñu lu ñu dépensoo. nee na jabar ji mujj gi su xëyee day dem kër ndijaayam continuer togg ak yàq bi nga xamante ne moo ko doon def bu guddee nag mu daal di dem tëddi néegam bi nga xamante ne mooy pantre bi ñu mujjee luwe ci 30 000 yi leen naar bi jox. nee na yàlla def moom naar bi ñu daal di ànd bi ñu àndee Mbuur ba pare moom naar bi ñu mujjee ànd fi nga xamante ne moo di côté Daara Jolof. nee na bi ñu demee côté Daara ñu fekk fa sànce boo xamante ne sànce bi jàkka la naar bi moo ko yoroon après naar bi daal di leen fay teg. nee na nag bi mu àndeek naar bi au début xol bi sedd mu jàpp ne situation yi dina changer lépp lu mu am ca sànce ba dina ko yónnee jabar ji mën di ci fay pantre boobu nga xamante ne moom la jël avant muy dem. waaye nee na ndekete yoo le pire mi ngi ñëw maanaam coono gu gën a mettiwaat ci àddinaam mi ngi ñëw. nee na bi ñu eggee Daara Jolof toog fa quelques jours di xëy ci sànce bi borom sànce bi aussi chaque jour day tibb booli añ daal di koy yónnee ouvrier yi nga xamante ne ñoo ne ci sànce bi. nee na naar bi jékki-jékki rek daal di daw dem yoonam bàyyi leen fi nga xamante ne moo di sànce bi ca Daara Jolof. nee na mu nekk fa nag gisatul naar bi ko doon fay gisatul kenn. nee na mujj gi su xëyee ñëw ci sànce bi lenn rek ay tax muy ñëw ci sànce bi ndax añ bi nga xamante ne borom sànce bi mi ngi koy indil ouvrier yi bu ko defee mu mën a añ ci añ bi. kanta reer ak ndékki moom xalaatu ko ci àddinaam maanaam añ ba añ mu dëkkee noonu ay weeri weer añ ba añ. nee na naka jeex gi mu jeexoon ak gën a daal di a jéggi dayo. nee na bi mu dëkkeewee noonu ci coono bi nee na benn jour mu daal di xëy daal di tëdd di nelaw bi mu tëddee di nelaw nee na papaam daal di koy feeñu ci gént daal ne ko diw jógal fii boo fi jógul da ngay gën a torox dara doo ko am ba dara booloo jeex. nee na gént gu leer naa ñi gént goo xam ne danga naan lii sax du gént. nee na nag bi mu géntee papa ji wax ko lool ci gént gi ne ko jógal fii boo fi toogee da ngay torox mais dara doo ko am. nee na mu ne kon donc na daal di dellu Dakar comme papaam feeñu na ko noonu ci gént. nee na nag mu ne fa une semaine après muy kuloo paas bu ko jëlee Daara Jolof pour delloo ko Ndakaaru Njaay jël jóob. nee na mu kuloo ba une semaine après ci lay doog a motalee paas bi mu motalee paas nee na mu daal di takk jóg ko wutali Ndakaaru. nee na yàlla nattu ko jour bi nga xamee ne la teg tànkam Ndakaaru rek yàlla ñu woo ko ne ko papaam gaañu na te papaam la géntoon papa ji naan ko jógal fii sinon di nga torox. nee na jour bi mu tegee tànkam Ndakaaru rek ñu woo ko ne ko papa ji mujjee naa noppaliku. nee na nag mu fas yéenee jógewaat Dakar pour demaat Fuuta pour fekk ji li nga xam ne moo di dëju papaam. nee na foofu tamit mu ne fa di lijjanti paas bu mu demee Fuuta di lijjanti jour bi nga xam ne jour boobu la jóge Daara Jolof. nee na mu lijjanti ba am paasu Fuuta bi mu amee nee na mu daal ne jabar ji léegi yow toogal ci néeg bi nga xaar ma dem sama dëju papa ma ñëwaat ndax nag xalaatul yóbbaale jabar ji parce que amuñu paas bi nga xamante ne dinañ ko motal ñoom ñaar. nee na mu dem si dëju papa ji am fa 3 fan bi mu fa amee 3 fan mu ñibbisi parce que mënu faa yàgg lu tax mënu faa yàgg yorul dërëm te nag dafa takk doomu jàmbur fas yéene koo dundal fas yéene koo jàppale ak fas yéene koo fayal a pantre bi nga xamante ne moom la ñu jël ba tax na dëju papa ji à Fuuta 3 jours la fa daal di am mu daal di ñibbisi.
nee na ba mu ñibbisee affaire yi mu delloowaat buum ca mboy mboy ba buum ca mboy mboy ga nag mooy saa yu xëyee dem wëri liggéey waaye nee na naada tus dara bu xëyee day doxa dox ba tànk yi pënd benn liggéey du ko daa di am nee na affaire yi métti situation yi di gën a tar mu jaaxle dara amu ko. jabar ji daal mooy xëy dem toggi kër ndijaay ji après ñibbisi ñëw tëdd ak moom ci pantere bi mais dara ba dara booloo jeex. nee na nag bi nga xamee ne situation yi gën na dëgër après dëju papaam bi nee na benn jour nag mu daal di woo jabar ji ci biir néegam fas yéene waxtaan ak moom nee na mu daal ne ko diw nee na jabar ji ne ko naam. mu ne ko diw sonal naa la su démb doon tey du ma la takk ndax nag su ma la takkul woon amaana keneen gis la takk la koo xamante ne moo ma ëpp alal daal di lay génn ci situation waaye man takk naa la mënaluma la dara mënaluma la dërëm mënaluma la ñaar dërëm te yaa ngi nii sonn bay bëgg a dee te waxoo wow na waxoo tooy na. nee na nag jabar ji daan ne ko diw bul wax loolu xanaa xamoo ne àddina lépp loo gis rek loolu la yàlla daal di dogal foofu nag mu daal di koy làkk ci tukulóor mu ne comme ni ko tukulóor yi waxee daan ne ko njiidaa foofu ko Allah hoddiri foofu ko ɗum wadata parce que ko Allah hoddiraani ɗum wadata maanaam loolu moo tekki lépp lu yàlla dogal rek loolu mooy am te it lépp lu yàlla dogal ci jaamam bi rek loolu la jaam bi war a nangu xam ne moo daal di gën si moom. nee na nag bi ko jabar ji waxee kàddu yu am solo yooyu ne ko moo tax bul musa xalaat naan da waruma woon a takk loolu bu ko waxati yàlla moo def lii ci suñu destin yàlla baax na bis dina ñëw ñu daal di xëy na génn ci situation yi. nee na nag ci noonu mu toogee di wax ak jabar ji loolu jabar ji di ko dëfal moom it naan ko nañ gëm yàlla baax na. nee na rek xel mi daal di fàttaliku ne jabar ji amoon na bac nee na nag mu daal ne jabar ji waaye yow pourtant yow am nga bac jabar ji ne ko si am naa bac kay mu ne ko yow léegi yaa ngi am bac concours volontariat mi ngi am est-ce que doo ci jéem a postuler wu nga daal di xool ndax yàlla dina changer situation yi. nee na jabar ji ne ko waa baax na bu concours bi jotee dinaa si jéem a dox nee na mu ne jabar ji bu dee problème mu paas demal ca dëkk ba nga dem defi fa examen bi su dee paas ak yépp balaa examen bi di jot dinaa dugg génn ba nga am paas bu la yóbbu pour nga mën a dem fekke ji examen bi. nee na jabar ji daal di d'accord ak moom nee na depuis jour boobu nag toogul fu nekk mu dugg fa gauche droite pour naka daal di wutal jabar ji paas bi nga xamante ne moo koy yóbbu à Fuuta pour naka mu mun a daal di déglu li nga xamante ne mun a daal di def li nga xamante ni moo di examen bi mu war a def pour bokk ci concours volontariat pour mën a jàngale. nee na yàlla def jabar ji dem moom mu des à Dakar di jéem a moom tamit wut ndax dina am ay chantier wala tamit ay journalier mu mun koo def. nee na bi nga xamee ne jabar ji dem na jabar ji toog ba examen bi jeex ba nga xam ne jour boobu la jabar ji war a ñibbisi. nee na jabar ji daal di koy woo ni ko diw mu ne naam nee na jabar ji ne ko man def naa examen bi de waaye franchement résultat yi génn na waaye dama échec. nee na nag bi ko jabar ji waxee dama échec nee na moom it mu daal di ciy teg yàlla baax na ñibbisil yàlla baax na. nee na nag jabar ji ne ko waa d'accord maa ngi ñibbisi. mais nee na bi nga xamee ne jabar ji mi ngi dox pour dem jëli oto di ñibbisi ci këram nee na am benn waay bu daal di dab jabar ji bi mu dabee jabar ji daal di koy nuyu daal ne ko soxna si na nga def nee na jabar ji ne ko maa ngi fi. nee na mu ne ko dangaa ñëwoon pour def si concours volontariat nee na ndax jabar ji ne ko waa damaa ñëwoon pour def ko nee na kooku ne ko mbaa baax na nee na jabar ji ne ko baaxul de parce que damaa mujjee échec. nee na waajooju nag daal di jékki-jékki ne jabar ji léegi yow ana sa jëkkër nee na mu ne ko sama jëkkër mi ngi Dakar damay ñibbi nii sax ci moom laa jëm. nee na waa ji ne ko tey nga maa jox sa dossier yi ma jéem laa lijjantil xool ba xam. nee na jabar ji ne ko bi ma waaji laajee loolu tellement que dama découragé bi ma koy jox feuille yi sax ginnaaw laa ko joxee maanaam dama ne kii daal comme laaj na ma naa ko jox rek bañ koo jàndi waaye defuma ci sama xel comme échec naa ba pare. nee na jabar ji daal di jël dossier yépp jox ko waa ji ba pare daal di jël oto ñibbisi bi mu ñibbisee nag la ko daal di expliquer situation boobu. nee na nag mu daal di defal jabar ji ñu tourner page boobu nekkaat ci leneen moom bu xëyee dem wuti liggéey biir Dakar xool ndax dina am pour mu am lu mu fayee location bi nga xamante ne moom la jël pantre bi à 15 000 francs tandis que jabar ji moom su xëyee dem dugg fi nga xamante ne moo di kër ndijaayam dem toggi yàq pour mën ñu am au moins loo xamante ne dina si mën a añ moom jabar ji. nee na ñu dëkkee noonu ba benn bis comme d'habitude ndax nee na moom saa yu xëyee rek day dugg biir Dakar di wuti liggéey. nee na benn bis nag mu duggaat biir Dakar di wuti liggéey jékki-jékki bàyyi jabar ji kër ga. nee na ndekete yoo bu ñibbisee dina fa daal di fekk benn surprise.
ndax nee na bi mu wuti liggéey ba yàlla def mu ñibbisi ci kër ga daa di ñëw nee na journée boobu tamit daa wër ba sonn amul liggéey bi mu ñibbisee mu indaale xiif ak coono maanaam wër na liggéey ba sonn amul sonn na xiif na nee na mu ñëw laaj jabar ji ndax jabar ji togg na añ au moins mu mën a añ noppalu comme wër na liggéey ba sonn amul waaye nee na bi nga xamee ne ñëw na mu gis jabar ji kontaan maanaam daal kontaan boo xamante ne boo duggee ci kër gi rek da ngay xam ne kii tey dafa kontaan nee na kontaan boobu nag daal di koy jaaxal nee na mu ne jabar ji waa yow lan moo tax nga kontaan maa ngi la gis ngay ree firi di xàkkataay lu ne nga dugg ci nee na jabar ji ne ko waa baax na xaaral ma daal di lay taajal añ ba pare daa am benn surprise boo xamante ne dama la koo bëgg a wax ma ne ko ca cey yàlla daal du tëj buntu tëj palanteer wàcce rido nee na nag yàlla def jabar ji taajal ko añ ba pare daa di koy ne ko diw nee na mu ne naam nee na jabar ji ne ko waa ministère woo nañ ma nee na mu ne ko waa ministère bu ñu la woowee luñ lay doyee mu ne ko waa ministère nee na ñu admina ci concours volontariat bi léegi mën naa jàngale nee na mu naan jabar ji bàyyi sa caaxaan yi waay yow nga defi examen échec ba pare nga ne admis nga loolu nan la mën a nekkee nee na mu ne ko loolu de lañ ma wax nee na fi muy weddee jabar ji di wax naan day kaf rek nee na jabar ji génne benn somme maanaam jabar ji dañ koo woo ba pare daal di koy fayaale salaire u 2 mois pour mu préparer wu ci nee na jabar ji génne salaire u 2 mois daal di koy yëkkati teg ko ci loxoom ne ko gis nga dañ maa woo ba pare daal di may envoyé lii ma dem retirer ko mi ngi nii fayaale nañ ma 2 mois d'avance nee na nag bi jabar ji yëkkatee xaalis bu bëri boobu teg ko ci loxoom nee na moom tamit mu ne ko duma ko laal ma ne ko doo ko laal kay wari liggéey ba sonn amoo ñëw ñu jox la 2 mois salaire d'avance doo ko laal moom billaay doo ko laal nee na mu ne jabar ji duma ko laal nee na nag ci la toogee jékki-jékki rek ndeysaan nee na xolam sori nee na bi xolam soree nee na mu daal di jël xaalis bi joxaat ko jabar ji ne ko léegi daal xam nga lan la man xaalis bi doyewu ma ko dara ndax man li ma doon dang yépp yow laa bëggoon nga am comme say moroom yow laa bëggoon di la toppatoo di la habiller di la jox ngay lekk ba suur comme ni sa moroom yépp mel nga mel noonu far nag yàlla def na léegi am nga liggéey xaalis yi man doyewu ma ko dara téye ko lépp loo bëgg rek nga daaj ciy def waaye man doyewu ma ko dara nee na jabar ji ne ko waa baax na léegi primo xaalis bi li ma ciy njëkk a def nee na mu ne waa nee na jabar ji ne ko pantere bii ñu dëkk pendant 3 ans dañ fiy génn ndax nee na pantere bi mujjee nañ faa am 3 ans nee na jabar ji ne ko dañ fiy génn parce que déjà pantere bi ardoise la day senn bu newetee dañuy sonn nañ dem wuti benn néeg au moins ñu dëkk ci bu xaw a yaatu nekk terrasse pour l'instant nee na mu d'accord ak jabar ji ñu daal di dem luwe ji benn néeg di fay 25 000 foofu nag ndeysaan mu daan ne àddina du dara xoola man mi nekkoon sama kër ndijaay bi bokk ak sama yaay nday ak baay ma toog pendant 6 mois maak sama jabar ñuy séenante ci kër gi muy fanaan ci xale yu góor yi muy fanaan ci xale yu jigéen yi may fanaan ci xale yu góor yi tey àddina dem ba ñu dem ba am pantre 15 000 tey gis nga àddina dem na ba ñu luwe néegu 25 000 boo xam ne terrasse la bu xaw a yaatu ñu daal di ciy dëkk te nee na it li ko gën a jaaxal ci histoire bi pendant 3 ans yu ñu dëkk ci pantre bi yëpp yàlla def na jabar ji ëmbul te nee na loolu lu ko jaaxal la jabar ji ëmbul deful dara te nee na moom mi ngi doon tiit jabar ji ëmb ndax bu jabar ji ëmboon liir bu juddu woon foofu dina nekk ci ay jafe-jafe ndax liir boo xam ne yaayam ak papaam amuñu dara bu juddoo dina metti waaye nee na yàlla suturaal ko mook jabar ji pendant 3 ans yu ñu dëkk ci pantre bi yëpp jabar ji ëmbul nee na nag bi nga xamee ne dem nañu louer chambre bi à 25 000 nee na yàlla def jabar ji bu xëyee dem jàngale ji mais nee na jabar ji fi muy jàngalee ak fi ñu jël néeg dafa xaw a sori nee na léegi nag bu jabar ji xëyee dem jàngale ji moom mi nga xamante ne mooy ku góor ki te amul liggéey bu xëyee daa di bale néeg bi ba mu set daa di koy fobeere daa di jël gurtu ndox yi nga xamante ne dañ koy duy ko ba mu baax daa di koy ranger bu duyee ba mu baax ranger nee na après mu jël xaalis bi daa di dem nduggi su nduggi jee ba ñëw nee na mu daal di togg añam ba añ bi baax nee na su paree mu daal di koy denc ba jabaram wàcc ay 17 heures ndax nee na 17 heures la doon wàcc ndax fi mu doon jàngalee dafa sori bu ko defee ñoom ñaar nag ñu daal di bokk añ nee na ñu dëkkee noonu ba mu yàgg nee na nag waa kër ndijaayam bi nga xamante ne jabaram ji fala daan dem di toggi añ di tibb maanaam di indi pour ñoom ñu mën ci añ ginnaaw bañ dëkkee ci pantre bi nee na léegi nag gis nañ ne jabar ji mi ngi jàngale ji amatul
pour def ko nee na nag frère am yi dëkk ca kër ndijaayam boobu daal di woote réunion spéciale pour moom ak jabar ji nee na bi mu demee ca réunion ba ñu ne ko léegi sa jabar fii la nekkoon ci kër gi di togg léegi yàlla def na am na liggéey léegi daal dañoo bëgg mu jël mbindaan su jëlee mbindaan bi di togg palaasam waa ji nee na ma ne leen ay waay ndaw sama jabar léegi am na liggéey na jël mbindaan bi di togg palaasam nee na mu ne leen waaw nee na ñooñu mu ne frère am yi yéen sama jabar man maa ko war a fayal mbindaan te man awma liggéey nee na frère yi ne ko waaw mu ne léegi koo xam ne maa ko war a fayal mbindaan man awma liggéey ma ne léegi moom na jël ci salaire am di fay mbindaan pour mbindaan bi di togg pour yéen nee na frère yi ne waaw mu ne loolu duma ko def gis ngeen sama jabar néeg bi mu jël à 25 000 di ko fay da koo neex su ko neexul woon sax du ko def parce que man maa ko takkuma man maa war a jël responsabilité am nee na foofu nag mu daal di ne kër ndijaayam bi su ngeen bëggee lenn nangu naa ndax ba ma amulee dara fii la nekkoon di togg di yàq léegi am na liggéey mënatu ko su fekkee nangu ngeen lenn samedi ak dimanche mu ñëw togg d'accord bu fekkee nanguwu leen samedi ak dimanche mu ñëw togg kon yàlla baax na bàyyi leen ñu dem xaar yàlla nee na frère yi ne ko demal soo demee tamit di nga ñëwaat te boo fi ñëwaatee di nga fi ñëwaatee ak gàcce nee na mu ne leen cette fois-ci nag ndogal bu ma mënti dal dootuma tegati sama tànk sama kër ndijaay comme nag nee ngeen même bu amee liggéey daa war a jël mbindaan te mbindaan bi maa ko war a fay nee na jour boobu nag mu dogu bàyyi kër ndijaayam carrément dem continuer njëlam moom ku góor ki bu jabar ji jàngale jee mu bale raxas duy biteeli moom ci boppam moom ku góor ki mu dem nduggi bu ñëwee togg ba jabar ji wàcc ñoom ñaar ñu bokk lekk nee na ñu dëkkee noonu ba yàlla def benn xaritam woo ko téléphone ne ko diw man de gis naa fi benn liggéeyu balayage boo xamante ne xaalis bi bëriwul mais moo gën toog nee na nag mu laa di laaj xarit bi liggéey bi ñaata la salaire bi nee na kooku ne ko à 40 000 francs lañ lay fay nee na mu ne xarit bi baax na naa ko jël parce que ñu lay fay 40 000 moo gën weeru 00 nee na ci la demee moom ku góor ki léegi jabar ji mi ngi jàngale moom tamit mu dem am liggéeyu balayage à 40 000 francs nee na bi nga xamee ne am na ko mu ne jabar ji léegi comme am naa liggéey 40 000 francs bàyyil may fay néeg bi à 25 000 léegi 15 000 yi ma dese ko nee na jabar ji bañoon na sax ndax jabar ji moo ko ëppale salaire ndax jàngalekat la nee na mu ne ko bàyyi rek ndaxte yow man maa la war a yor loolu li ngay def nii daf laa neex rek waaye du force nee na mujj gi moom mu continuer di fay néeg bi à 25 000 mook jabar ji li jabar ji di fayeeku ñoom ñaar ñu bokk ko di ko dundee ak di ci fàcc seeni soxla nee na ñu dëkkee noonu ba yàlla naka daal di dogal jabar ji dem garaatam di yokku nee na ba jabar ji xëy benn jour ne ko léegi daal comme yàlla def na garaat yi mi ngi yokku situation yi mi ngi gën a yokku salaire bi mi ngi yokku est-ce que tamit duñu génn fi nga xamante ne moo di chambre bi ñu dem louer appartement nee na nag li ko gën a yëm ci histoire bi maanaam dañoo bëgg a dem pour louer ji appartement rek nee na jabar ji ëmb te nee na bi ñu nekkee ci tolof jabar ji ëmbul nee na moom looloo ko jaaxal situation yi changé nee na jabar ji ëmb ba actuellement nii nee na am na ak jabar ji ñaari doom fii muy waxee ñun am na appartement boo xamante ne 3 chambres salon la nee na 3 chambres salon moom moo dëkk ci benn bi ak jabar ji doom yi dëkk ci benn néeg bi mi ngi tëju kenn dëkk ci ak salle bi nee na mu xalaat loolu jour bi nga xamee ne jël nañu appartement bi ba dem ba installé wu nee na bi mu toogee mu gis mu dëkk ci benn néeg doom yi dëkk ci benn néeg beneen néeg bi tëju salle bi tamit kenn nekku ci nee na rek xol bi daal di tooy mu jooy lu tax mu jooy nee na mu fàttaliku 6 mois yi nga xamante ne mi ngi kër ndijaayam bu bokk ak yaayam nday ak baay moom ak jabaram ñuy séenante moom daal xam naa loolu lu ko metti la ndax à chaque fois suy fàttaliku lu ko metti rek exemple boobu lay joxe nee na nag xol bi daal di tooy nee na ci noonu nag frère yi nga xamante ne tey jii ñoo demoon ba naan ko bàyyil sa jabar ji mënoo koo yor ak bi jabar ji commencé liggéey frère yi ñoo ko woo réunion naan ko na jabar ji jël mbindaan mu bañ parce que nee na moom du bàyyi jabar ji di jël mbindaan ndax moo ko waroon a jëlal mbindaan nee na frère yooyu tey doon ko wax loolu ak di ko bundu xataal léegi suñu jaaxlee ci kër ndijaayam ga ca kër gu mag ga këram la ñuy ñëw nee na léegi këram la ñuy defee yëpp maanaam daal frère yi ko doon tegal dara ñëw ca këram jabaram di togg di leen jox ñuy lekk nee na nag boo gisee mu indi nettaleem bi émission nettali mbokku internet indi wu ko pour wut ku ko dimbali ndax nag nee na jabaram garaatam yokku na lépp ba tey dëkk nañu ci fi nga xamante ne jóge nañu ci pantre 15 000 dem ci néegu 25 000 ba tey ñu ngi ci appartement 3 chambres salon nee na nag dafa indi histoire bi pour ngeen ñaanal ko mook jabar ji cat bañ leen a dugg seeni xéewal gën a yokku ndax nag nee na fii muy waxee ak yéen
leen jënd nañu seen terrain ba commencé nañ koo tabax muy sàkku ci yéen ñaan ngeen ñaanal ko yàlla eggale mbébétu kër googu nga xam ne commencé nañ ko. beneen bi aussi nee na moom mi nga xamante ne mooy ku góor ki te liggéeyu balayage la amoon nee na waxoon na leen ci njalbeen gi amoon na bagu arab nee na bagu arab boobu tey nag moo ko permettre mu am liggéey bu décent ndax nag nee na benn agence de voyage boo xamante ne kuy dem Màkka wala kuy dem umra ji nee na ci agence de voyage boobu lañ ko jël muy liggéeyee ndax nag arabisant la nee na ba tax na tey alhamdulilah moom tamit ci agence de voyage boobu am na fa salaire bu baax a baax tandis que jabar ji moom concours volontariat la génnoon yàlla mi ngi koy dimbali salaire am mi ngi yokk ba tey ñu ngi sant yàlla bu baax a baax nee na yéen daal internaute di leen rek la leen di ñaanal la leen di ñaan mooy ngeen ñaanal ko ñaanal bi mooy moom jabar ji nii ñu jógtee ak déggoo bi ñu déggoo ak maanaam seen doole yu ñu boole ngeen ñaanal leen ba cat bañ leen a topp nag xeex nañ leen def nañ leen lu ne mais nag tey alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax a baax nee nag moo tax partage ko ak yéen pour ngeen ñaanal ko seen sànc bi nga xam ne sumb nañ ko mu egg ci jàmm ak salaam ba ñu génn ci location bi nga xamante ne ci lañ nekk en tout cas histoire la boo xam ne histoire bu metti mais histoire boo xam ne à la fin yàlla daal di na leen suturaal waa ji daal li muy wax rek li mu wax lu am solo la imagineel ku toog juróom benn weer amoo néeg nga dem ba am pantere ba nga jógee ci dem ci néegu 25 000 tey nga am appartement 2 chambres salon ñu ne déeta waaye nga am terrain ba di ko tabax nga xam ne yàlla wërsëgam yi kenn moomu ko kenn ku ne sa wàll dafa am àpp boo xamante ne bu jotee di nga ko jot maanaam tànk jotagul nag doo si jot moo tax li ñuy wax rek boo yàkkamtee yàqule waa ji gis ngeen fi mu jaar moom li ko gën a metti mooy 6 mois yi mu dem kër ndijaayam joxuñu ko fa néeg te néeg ya tëju mook jabar ji ñuy séenante amul fu mu fanaan ak jabar ji di xat-xatloo ci xale yu góor yi jabar ji di xat-xatloo ci xale yu jigéen yi ba pare ñu jël jabar ji def ko mbindaan loolu lu ko metti la tey yàlla di leen fay ba ñu pantre 15 000 néegu 25 000 appartement 3 chambres salon ba léegi sax am nañu seen yëfi bopp ak question de temps la incha allah ñu eggale ko dem dëkk ci seen yëfi bopp loolu nag xam naa moo tooyloo xol bi mu daal di jooy mu fàttaliku fa mu jóge démb ak bërki démb mu nekk histoire bu intéressant histoire bu metti lii rek la ñuy wax yàlla des fois mu teg la nattu boobu daal di gën ci yow jabar ji amaana bi mu amee bac il a fallu ko mu am doom jooju loolu retardé dundam tuuti loolu retardé dundam mais yàqalu ko dara tey dalay leer ne mbokkam yooyu ko beddi woon waa ji waxu ko de waaye mbokkam yi ko beddi woon defa ne moom jeexal na ci société bi tey leer na ma ne mbokk ñu ngi koy toppiwaat ndax ndaw si ci boppam booy xool moo yor salaire bi mooy jël appartement yi moo jënd terrain bi ndax jàngalekat yi ku ne xam nañ ne dañuy def seeni prêt jënd seen terrain et tout moo tax nit bul ko beddi parce que yàlla nattu na ko yàlla mooy xool ku ko neex mu teg la nattu boobu mu la teg mun na am dafa gën ci yow maanaam année boobu bu la dalul woon mun ngaa dee wala leneen mais nag malheureusement Sénégal bu nit ki nekkee ci ay jafe-jafe ñu beddi la waa ji tamit yàlla da koo fay xolam bi mooy ndaw si dafa ne ci jafe-jafe ñëpp beddi ko moom malgré ci beddi boobu ndeysaan mu dem jël ko def ko soxna malgré condition yi ndaw si nekkoon ba tey nee nañu alhamdulilahi rabbil alamin moo tax ñu bëri war cee roy di jàppale ku ne ci jafe-jafe te xam ne yàlla moom gëmmul nelawul te it lu mu teg jaam bi rek xëy na jaam bi da koo àttan d'après lim fi wax yépp gis ngeen ndaw si toujours dafa muñ musul ñaan baat lu mu sonn musul découragé malgré waa ji da ko doon génne ci situation mu ñëw fekk ay situation ay ca mi ngi noonu mbokku internet di ñaan lay sàkku donc ngeen ñaanal ko sëñ bi ñu lay ñaanal terrain bi tabax bi yàlla na egg ci jàmm ak salaam ba yàgg soxna si ngeen dem tuxu fa ak seen njaboot ci kàttanu yàlla ak mbaaxam en tout cas histoire la bu ñëpp war a bàyyi xel te xam ne doomu aadama bu nekkee ci tolof kenn waru koo beddi ay ca di leen jaajëfal yu baax a baax yéen internet yi nga xam ne da ngeen a safoo émission nettali ku ci mel ni Absa Diop Baye Moussa Diop El Hadj Thiam Atlanta Cheikh Thiam Italie waaye tamit nuyu Cheikh Cissé fële ca Belgique Absa Ba fële ca Hollande waaye tamit nuyu ki nga xamante ne tey gis naa ko fële ca Hollande mais tur bi moo ma daal di échappé maa ngi koy ziar bu baax a baax nuyu Ismaïla Fall Wakaam ñoom bu ndaw bee ñoom Fatou Kiné Faye ñoom Noura Sène waaye nuyu Pape Ndir nuyu tamit ki nga xamante ne moo di Massamba borom maa fi jiitu farfos ñu ngi lay ziar bu baax a baax waaye tamit ziar bépp internet
internet boo xam ne saa su nekk rek yaa ngi bàyyi xel émission bu am solo bii di émission nettali ay ca jaajëfal leen bu baax a baax jaajëfal la coréenne moo nekkoon ci caméra bi feggoo ak Debbo nuyu bu baax a baax le DG Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen daje suba incha allah ci yeneeni nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café